mi ngi ci di liggéey dañuy bàyyi ba résultat yi génn waaye ñoom yaakaar naa ni ak ku dul ñoom sëriñ bi yar nañu yar boo xamante ni soxlawuñu alalu jàmbur jub dëggal jubal leeral rek loolu lañ xam waaye tamit doomu aadama moom doomu aadama la rek la waaw léegoo-lee mën na tarxiis léegoo-lee mën na juum waaw moo tax du ñu jël lépp ne dara amul waaye du ñu wax ni tamit lii am na dañ ciy maanoogum ba bàyyi résultat yi génn ok waaw parce que ci loolu déglu nañ benn audio ci si Ahmadou Kara Li mu ne moom du ne njaboot gi ñu dëng raxuñu ci du ne nag ñu jub kese si ne parce que am na sax ba wax ni ci li may wax ci président laa koy adressé li dëng baree na ci moom te waxuñu ko waaye nag comme bu ne njaboot si Ahmadou Kara moom munu cee génnee noonu waaye dina ko topp ba moom lu mu ci am mu xam ni loolu la dëgg la waaw noonu la demee xam nga loolu dama ciy profité rek pour waxaale ci tamit ci wàllu séquestration ak wàllu base tey base bi pour wax la rek maanaam lenn li moom alalu suñu borom la muy mbaax alalu suñu borom la ni sa wërsëg toll la siy toll base dañ fay internet xam nga sa sànq wax naa la ay doomu kilifa ci Zahir waaye ci baatin tamit am na ñu yore sant gi maanaam sant Mbacke jaar fa Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni moom la ñu yaakaar moom mbir mi maanaam ci wàllu ndawe benn ba ñaar ci ay doomi boppam ci ay leeru boppam jaar nañ fa ci ba ñu war a tollee ñi réorienté la waat leen ci ba ñuy gën a nekk tout tànk kon bu fekkoon am na naka su dul noonu wala lu lëndëm wala sàngam yaakaar naa moom du jël njabootu boppam bu mu jural boppam di leen fa yabal. mais am na ci wax yu ñu jot a dégg ci mbokki taalibe ñu ne fan yii Cheikh Modou Kara annonce bi mu defoon. ci diggante président ak Idrissa Seck. est-ce que du looloo sabab ñu ne nañ yëngal base pour daaneel. waaw voilà loolu tamit day tax ñu tontuwaale sax ba ci wàllu séquestration yi xam nga sëñ bi c'est un guide. guide la moom comme xëy na sëriñ kese déedéet waaye moom sëriñ ak usulëf la guide la boo xamante ni guide temporel spirituel et temporel la mu taxawal parti doon leader révolution pacifique bi sëriñ bi nag moom li mu gëm te gëmloo ñu ko te sëriñ Touba bàyyi ko fi mooy Sénégal lii ñu tàmmal 1960 ba léegi muy communisme socialisme libéralisme ainsi de suite ay marxisme ak yu kenn xamul mu wax ni loolu ña ko bind bañ koy bind bàyyiwuñu xel réalité socio-culturelle yi nga xamante ni moo am Sénégal diine yi fi am aada yi fi am cosaan yi fi am waaso yi fi am loolu nag bu ñu ko jëlee ba ko doxalee suñu réew dañuy juum moo tax nux warwal depuis 60 ba léegi kenn amul li nga bëgg léegi nag mu ne kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul bu ñu ko xoolee bëtu sëriñ naan sëriñ diw ak sëriñ diw déedéet waaye en tant que borom xam-xam en tant que penseur en tant que savant en tant que écrivain nañu puiser ci ay mbindam dafa bind bàyyi fi bind ci wàllu projet de société mu ne projet de société Serigne Touba la gëm ni moo mën a yóbbu Sénégal fi mu jëm léegi nag loolu la nekk di prôné te yaakaar naa base bi exemple la si tey Touba ni mu mel nga xam ni amul dara lu koy permettre mu war a développer géej jegewu ko amul ay aéroport amul sàngam te teewul gis nga ak suuf bi ni mu mel mu nekk deuxième ville du Sénégal lu waral loolu muy projet de société Serigne Touba jaarale ko ci Matlabul Fawzeyni moo tax mu développé léegi de sëñ bi loolu la gëm yuuxu na ko fu ne wax na ko fu ne mu ne nag jot na sëkk li bii nii façon système bii dafa doy faw ñu révolutionné ko indi la fii comme ni nga ko waxee Louga mu am lu mu waxee Thiès ñëw nag maanaam mu xëdd kaaba gi wax ko ba mu leer ñi gis professeur réseau des professeurs d'université du Sénégal ñëw adhéré ci cause bi ñi gis ni mu demee keroog borom digal ñëw sëñ Xaadim Lo Gaydel ñoom Gana Messere Akassa ñi gis ni murit gi moom kon zaahir si ak baatin si rek mel na ni wuyu si nañ mu tenir message bi mu leer nañ ba pare mu lancé benn appel Macky Sall ne ko sa retrouvaille ak Idriss Seck na doon ngir intérêt Sénégal pas yéen seen intérêt yéen ñaar léegi nag bi ñu jógee ci loolu ci lañ jékki-jékki gis tractation yi commencé am samedi bii passé léegi nag du ñu nee Mouhamad waaye wax dëgg yàlla xel day xalaat ni lii niru na ak cabale politique waaw xam nga foofu li ma ciy wax mooy am na it vidéo bu Ahmadou Kara toogoon daan ne Sénégal am na pétrole am na or am na lépp
bu ñu demee ba jamono gisuñu ko. nañ wàññeekuwaat ci moom. te mel na ni tey wax jooju. dafay wàññeekuwaat ci waxam. ne la mu waxoon lépp gis nañ ko. est-ce que loolu mu xamoon démb. ba teeloon koo fësal. doonte ñun ci saa teel koo fësal. tey bu taxawee nii est-ce que duy jàpp ni dafay bëgg a bousculer. politiciens yi fi ne ba tax coow li nga wax nii. dëgg la waaw moom laa wax te loolu am na vidéo yoo xam ne 89 la am yoo xam ne 95 après 2002 ba 2016 lu ko mujj wax. 2017 découverte yi commencé am. te tey mooy comme lu ñu wax xëy na ñeneen yi ñu bàyyi xel. waaye ñoom les leaders politiques. les pouvoiristes comme ni ñu koy waxee ñi gëm pouvoir. ñoom xam nañ ñan ñooy guide yi. ñan ñoo fa jëm. ñan ñooy représenter dëggi menace. ndax mën nga dajale mbooloo rek te bañ a am benn ambition mën nga dajale mbooloo sàngam mais vision. ak projet de société. ñu di ko dégg ci guide. état loolu bëriwul lu mu koy nangu bëriwul lu mu ko arrangé. waaw loolu tax nag léegoolee ñuy avancé yenn mots yoo xam ne dañuy gëm ni tamit yooyu wax dëgg yàlla yenuwul maanaam mooy maa ngi dégg ñu naan séquestration si wàllu mbir mi. séquestration en français mooy nga fekk nit jël ko enlever ko. yóbbu ko barab bu kenn xamul. ci lu dul cooberem. du cooberewu ña ko yilif. nëbb ko jant bi. loolu mooy séquestration. te ñenee base mooy comme li ma la wax ñoom amuñu jotu jëli kenn. au contraire dañuy rejeter sax. ndax offre bi dafa ëpp demande bi. ku fa ñëw sa waajur moo la fa indi. kon da ngay gis ni mbir mi tamit buñ ko xoolee ba xool daal du ñu ne lépp weex. waaye vraiment comme ni ñu ko bëgg a def ñoom ñuulal lépp ñuulul. waaw parce que maa ngi gis fan yi tamit ci internet bi gars yi di génnee vidéo wu photo avant. et après. ba gis nañu benn waay boo xam ba ci Colobane boo xoolee gars yi ñu ngi wax am na ñu fa nekk di révolté wu ne ñoom Ahmadou Kara moo nangu ci seeni loxo jaas yi. def leen tey nit ba seen waajur mën a jariñ ci ñoom. kon yelloowul loolu. ñu ne nañ xool démb. fu ñu mësaan a taxaw. ku ñu jub nga daw. wala ku ñu xool nga ragal ñu. tey bu ñu soloo mën a toog ci biir nit ñi. grâce à Ahmadou Kara Mbacké. waaw te it Kara sécurité bëri na ay kilifa yoo xam jamono bii da leen woo ñu leen taxawul seen i bés. dëgg la est-ce que tey yellu na tey donte li am na. comme ni nga ko waxee base wakaam la. mais tey ciblé nañu base yëpp na looloo fa am. waaw moom la est-ce que tey jarul waajur yi taxawoon di yóbbu seen i doom. ñu redressé leen jarul tey ñu def seede ni ñun ñoo jëloon suñuy doom yóbbu. waaw bëri na sax ñu si commencé def ay témoignages. waaye xam nga affaire de état ak affaire de gendarmerie police sénégalais maanaam miinagu ko. ba tax na léegoolee te ñoom dañuy agir di xaw a xoxatal. ba tax na xëy na yenn waajur yi sax mën nañ ko bëgg lool waaye duñ ko ñamee waaye am na ay benn yu ko commencé def. ba ñu ngi koy génnee. tey mooy comme li nga wax. sëriñ bi ñu mu defal bëri na. ku ne mën na wax fu mu jaar gis nga bu xëy na ni muy demee moo tax duñ ko sañ. waaye mënoon na leen kilifa diw actuellement ci réew mi kii occupé poste sàngam kii lii sàngam. ay kilifa. ba ci biir palais. wallahi wal azim ba ci Macky Sall ku ko jege lool. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu moo ko defar. ndeysaan ñun amoon nañ démb. nekkoon ay ndaw comme ñëpp. ba mu yàgg ñu nekk ci mouvement islamique yi. diire ci. fa la ñu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni maanaam seppee indi ñu. keneen am na passé ci beneen. ñi nekkoon nañ lii. loolu mën nañ ci lim ci lu dul jeex. waaye mooy comme li ma wax. maanaam xëy na leneen moo ci am. waaye bu fekkee loolu la man dama comme ñoom dañuy wax wàllu milice ak wàllu lii. amul benn problème waaye nañu fexe ba marron du feu bu mu exister ci Sénégal nañu fexe ba kalo bëla bu mu exister ci Sénégal ak yeneen yu ko niru. waaw wax dëgg yàlla loolu mel na ni junj la. waaw dañoo am ci vidéo boo xam ne yàggul dara. c'est Ahmadou Kara Mbacké ak président. ñu toog mu naan kaan ma yokk benn bi wala ma dindi benn bi mu naan kaan yokkal benn bi. loolu tey bu amee ak ñun ñi tey ñu gis ni ñenn ñi ne Ahmadou Kara yelloowul tey. li fi nekk di ko teg lu mel nii. wala ñuy jéem a ut luñ koy doyale de. wala dara. tey comme li nga wax. am na ci lu ñu forni am na fu la Ahmadou Kara Mbacké fekk jëlee la fa. dëgg la andi la tey ba tax ñu bari di wax Modou Ka wala jëwriñ Modou Ka. tey sa morom yu meloon noonu. ñenn ñi comme li nga wax jeunesse su ndaw fii la ñu fekk. lu bari wala ñu xàmmee ko. tey bari woon na daayira boo ko mësaan taxawal ñu ne bàyyi ñi bandi lañu. mais tey fu waay toll ñu ne Baye Fall. est-ce que tey nekkin boobu. warul gën a tax tamit ñu defaraat suñu toogin xam ne ay exemplaire la Baye Fall. dëgg la bu wér a wér xam nga. wax nga ko léegi wax dëgg yàlla te loolu mu nekk lu reetaan lu bu ñu toogee tey di wax lii muy en 2019. sëriñ bi dafa def benn audio. ne ndogal li wàcc na. mi ngi asamaanu benneel. ku fi ñëw. ñu dogal ko ci yow mooy ma fal la. ku fi ñëwul. ma maanu ci yow. ba élection yi ba jour bi campagne yi war a démarrer officiellement.
jour boobu la Macky Sall jóge këram di dem RTS pour enregistrer première kiiwam mooy temps d'antenne am mu jaar Firdawsi ci lu mu yëgluwul sax bi mu ñëwee sax xaw nañ am tuuti ay yëngute ak waa sécurité ndax dañ ne ndax da ngeen am audience parce que foofu tamit dafa am ku fa toog waaw léegi zahirement ba après nu mujjee dugg noonu comme li nga wax sëriñ bi wax ko waaw ak yi fa xew ak demum Thiès bi waaw moom xam na Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni xëy na bëgg jëriñ jaam ñi sax moo tax muy sonnee nen ñi waaye bu ko neexoon di tëju di def la bu def ndax bëri na ci ndaw ñi comme ni nga ko waxee muy yow muy man muy keneen ak keneen néew na ñu jox Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni loxo fa mu toog ca Firdawsa boobu tëju kuy privé boppam di toog 6 mois jant du la tiim waaw xam naa ci dara kooku am na fu mu toll Serigne Touba Serigne bi day toog juróom benn weer jant du ko tiim léegoo-léeg mu ëpp ko nekk fa mu ne xoolal Sénégal ak na mu toll ak ndaw ñi man maa jiite département ressources humaines diwaan en connaissance de cause laay wax nga xam ni Dakar rek maanaam ñi ngi waaj a atteindre les 300 000 membres nga war a dem ci yenn régions yeeg yooyu moom fa mu toog lay toog di def la muy def ndaw bu ne loolu leer gi di la fekk fa nga ne di la transformer ba ngay teguwaat ci li neex suñu borom nga xam ne boo ko déggee sax at bi ñaari yoon nga koy dégg gis moom waxaale wuñ ko waaw tey nit ñi daan ne dafa bëgg a créer beneen armée ci biir réew mi du yoon ndax Kara sécurité armée la wala lu nit di xalaat yooyu moom dama yaakaar ni sax ñi xamul ni mu demee la mooy yooyu moom jaru sax tontu mooy kalaasu ndeysaan waaju kéemaane ji rek xam nga waaju kéemaane ji rek borom journal boobu noonu moom vraiment xam nga dafa xaw a kéemaane waaw wax dëgg yàlla yooyu ñoom ñoo koy avancé xam nga ñoom ay pouvoiriste lañ ay manipulateur lañ mooy classe Madiambal Diagne gi xam nga ñooñu ay manipulateur lañ ñooñu jaruñu sax déggul daal baaxuñu ci réew li ma ci mën a wax rek mooy Kara sécurité sëriñ bi comme ni nga ko waxee journalistes yi après fële nu mu tudd ginnaaw raay ñoo leen tuddee woon les commandos de la paix soldaaru jàmm ak junuutu salaam nga xam ni seen arme am nañ arme naam am nañ arme de dañuy yor arme xam nga lan mooy seen arme alxuraan xasida ak kurus mooy seen arme jërëjëfe Serigne Touba mooy seen doole ñooñu jàmm rek moo leen tax a jóg ak maanaam lu taw féexal nit ñi waaw mais ñooñu comme classe googu ma la wax ñooy avancé yenn yi ngir après maanaam xam nga enveloppe yu jóge palais di ñëw comme seen journal yeeg yooyu jaratul mu renforcer leen daal mais yooyu moom jarul di taxaw leneen li ma ci yokk mooy ndax Modou Kara remarqué nañ ni moo fi njëkk a dajale ay ndaw di bale almeer yi xàmmewul bu chrétien xàmmewul bu musulman am na yuñ ci dem am na yuñ ci demul ndax Modou Kara moo njëkk a joxe ndigal ne bu mbënd bi amatee na gars yi futteeku xam ne ñooy dem am na ci yu ma dem yoo xam man ak borom daaru bokk nañu benn kër bi ñu nekkoon yor siwo ma kenn dul nettali maam Thierno yor siwo ma yor siwo may as muy as fii ci Grand Yoff su ma juumul bokkoon nga jotaay ba tey jamono bi muy tàmbalee bale cimetière yi boobu base am na fa lañ daan jëlee léeg-léeg wala mbokk taalibe yi dem ànd ak gaay bu ñu paree ko na dellu fa jërëjëf googu doon dox tey ci benn base bi tax ñu généraliser lépp waaw ndeysaan tey ban taxawaay la gaay yi war a mën a am benn comportement la gaay yi war a ni dañoo yaakaar Ahmadou Kara doxi waaw gis nga mooy fakk jëf te sénégalais ndeysaan gis-gisam dafa gàtt léegi la rek mbir day xew léegi mu àddu ci léegi àtte ko léegi tuuma la ray la suul la mel ni yow mosoo jëf mel ni mosoo def lu baax xoolal Cheikh Ahmadou Kara 81 ba tey bay na laa ilaha illallah wa muhammadu rasulullah lim ci def gëm nañu aadama ba léegi amul ci turu yàlla googu moom la njëkk a gis ci ku sant Mbàkke yore micro di ama dawama zikru fa huwa akbaru ca Masaalikul Jinaan nga xam ni mbooleem li jaamu yàlla bi di def Serigne Touba nee na tudd yàlla moo ko gën a màgg nga xam ni xoolal fi mu jaar ak ndaw ñi ba 95 ñëw nga xam ni lu taxaw pour gàllankoor ndaw rek mu indi lu ko wéttali ci wet gi pour mun ko dundloo yàlla xoolal mélodie divine anaxamaat al muhaddasa nga xam ni révolution musicale la di nga wéy naam waaye yàlla ngay wéy yonentam ak gaañu baax ñi
nga xam ni lii caractère bi ñuy coow nga xam ni révolution militaire la waroon doon ñi xam ni soldat naam waaye ci jàmm ci dal nit ki mën na naxanteeg moom sax ci xel ba mu tegu ci njub te loxo du jug tey ba mu révolutionné yëpp bi ci des muy révolution politique Hizbul Haq jug ndax tey bu ñu nee maanaam état mooy bokk moomeelu askan bi gars yi ne léegi loolu dañuy bàyyi ñi gën a dëng ci askan bi ñi dàq kàcc ñi dàq luubal ñu dàq sos ñu dàq wax lu ñu gëmul ñooñu kese ñoo koy yor léegi séddale boobu kañ lay aw yoon te loolu ñëpp ko bokk moom muy bokk moomeelu askan bi tey bu ñu nee trésor national alal bi maamu kenn moomu ko amul kenn ku ñi fi tudd amul ku si papam di milliardaire waaw kon dans les normes kon loolu pour partage bi équitable aw yoon ñi gën a jub ci askan bi ñoo ko war a def waaw ñi gën a jub ci askan bi ndax boo leen doon wër di nga ci génnee sëriñ si waaw kon loolu moo waral Cheikh Modou Kara Mbacké ñoo investir politiquement ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon ca Madina al Munawwara ba nga xamante ne taxaw na fa état islamique chrétiens yeeg juifs yeeg yooyu nekk fa di dund en paix mu nekkoon chef d'état nekk imaamu jàkk bi nekk chef de guerre waaw kon mujaddid yi ñëw ca gannaawam tamit aji yeesal yi faw ci tànk boobu rek la ñuy aw moo tax sànq ma ne la du sëriñ guide la c'est un vivificateur kon loolu moo tax loolu demee ni mu demee tey wax nga ko liñ fi jëf ci ndaw ñi mu retourné xoolal recrudescence bi amoon diggante 93 jëm 97 ñëpp Cheikh Modou Kara Mbacké ne ne ndar kàpp leen armère Yoff bi ñu koy njëkk a yeesal en 2004 si ma mémoire est bonne en 2004 nga xam ni Yoff bi mu nekkee Yoff ba 2004 kenn mosu ko yeesal 2004 bi ñu koy yeesal ay jaan ay yeew sax rey nañ leen fa mu jóge foofu dem armeeru abattoir dem feneen ñu ne déetewaay mu ne wala xadd karam naa bani aadama chrétien Isa ibnu Mariam ni téere dafa wàcc ci ñoom injil daal di ñu yónni Bel-Air ñu ne déetewaay mu yónni ñu Saint-Lazare pourtant bu fekkoon ni mbiru boppam la wala affaire de mouride kon armée Touba wala armée Daaru ba bayti bi Seydina Ousmane tëdd la ñuy dem nettoyer mais wala xadd karam naa bani aadama lim fi def ci réew mi ci ndaw ñi def ko ci anam yëpp ñu toog ba tey ñu naan sëñ Modou Kara lii nga xam ne ci wàllu koom ak yooyu bañ tey journal bi nga xamante ni moom daanaka moom waa gauche la ci yu mu génnee muy l'observateur nga xam ne démenti bi dina génn maanaam yi mu tuuma yooyu am yu mu wax ci wàllu koom koo xam ne maye na 136 véhicules te da nga naan bu doon 136 da nga naan xanaa 130 yëpp njabootu Serigne Touba gi la li ko dalee si sëñ Abdoulaat sëñ Abdou Khadre Serigne Saliou sëñ Mourtala sëñ Souhaibou bàjjan soxna May nga génn foofu sët yi dama laaj sëñ Moustapha Saliou dama laaj waa kër Serigne Cheikh Béthio Thioune dama laaj keneen ba ci Serigne Mountakha mii alxalifa limousine la ko mujjee yónnee kon kooku am na leneen lu ko ñor lu alalu aduna waaw parce que taxaw naa Méridien mu ne président daf maa woo boobu Abdoulaye Wade dafi ne ne ma Modou Kara ñaata oto lay doy mu ne ko téeméer doyu ma ndax dinaa joxe ba am ñu des sam pap Abdoulaye Mbaye Peex ca biir mbooloo ma mu ne ko man mi amaguma mu ne ko lii tax bëgg moon jël oto yi te dinaa la defalal benn révélation boo xam ni maa ngi siy tuubal sëriñ bi di ko tuubal sax njabootu sëriñ bi mais Cheikh Modou Kara Mbacké noonu bi muy dugg Ndakaaru fii ay 87 88 Colobane waaw boobu pour nga seen fi Mbàkke jafe na de mu dox ba yegg si xoolal say Cheikh Ahmadou Kara ak ki mu doon nga xam ni Ndakaaru wala danga naan Sénégal benn kër la fi am mooy Firdawsi bi tey ñi tuddee sëriñ léegi nga xam ni barki démb lañ ñii barki waa démb mais fu ne am nañ fa ay résidence kon moom bu fekkoon ni maanaam daray àdduna daf ko ñor kon ay château lay tabax waaye wala xadd karam naa bani aadama moo ko ñor sëñ bi day joxe bay jël taxi day joxe bay jël ay oto doomam mbaa oto mbokku taalibe yi di ci yéeg pour déplacer wu moom buñ ne woon ginnaaw Serigne Touba li Cheikh Ahmadou Kara gën a bëgg dañ naan mooy teral doomu aadama mooy joxe ñun loolu lañ ko xamee man Modou Ka li ñuy wax million Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu moo njëkk yëkkati 1 million teg ko sama loxo démystifier million ma defoon ni affaire bu garaaw la ba tey ni mu demee waaw ci journée xasida bi njëkk am fii Parcelles muritu Parcelles yaa ngi may dégg moo fi njëkk a jëf jox ma ko ma jóbal leen ko
ak leneen ak leneen ak leneen. waaw kon kooku kenn du moom daal. waaw yóbbante gii nag jëwriñ dama la koy yóbbante Thiam. jàkkaarloo ak man ndax. Ahmadou Kara Mbacké Noreyni man Galaye Talibé Bamba may na ma ba tàyyi bon essence. dëgg la loxoom sama loxo. ndeysaan yëkkati na ñam ca Firdawsi jox ma. yëkkati na escorte ca Méridien na ma bu ma demee si ses su ma faxastaloo ci fiil danañu metti ma dem suñu borom dimbali ma ca loolu sama sàggante nag moo tax xëy na suñu gisante jafe waaye maa ngi la koy yóbbante nga wax ni Mbacké namm naa gisante ak moom bëgg naa gisante waat ak moom ca nam koy bëggee ak nam koy defee inshallah ndax sama gisante ak moom man xam naa ni njariñ képp lay doon ci man te Mbacké loolu nga doon def fi mu ne nii soxla naa ko dama la koy yóbbante te xam naa ni dina jot waaw jëwriñ looy tàggoo doonte waxtaan bi dégg nañ ko duñ ci doyal waaye du tey dañ jàppaat yeneen i bés yeneen i waxtaan ndax fi mu ne nii laaj na ñu xam base nu muy doxee ak mbokki taalibe yi nuñ fay dundee ak li sabab wax ji yëpp ba fi muy leeree ndax bëgg nañ koo topp comme ni ko ñenn ñi di toppee insha allahu rabbi waaw xam naa moom li ñuy tàggatoo mooy bu ñuy jàllee sax dinañ ñëw même yéen ak ñeneen ñu gën a présenté li fi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di jëf ndax wallahi wal kitab walazina nafsi bi yadi Cheikh Ahmadou Kara ñun li ñu gëm mooy feneen fu mu wàccoon fu dul Sénégal day am statut spécial waaw mu doon koo xam ni dañ koy ber waaw ndax li mu jëf te li mu jëf ñépp ci am intérêt tey man bu ma fi nekkoon di la jël baa yow baa keneen ba tey suñuy wéyjur état ñañuy dem di leen la jël kon ñépp ko ameel jërëjëf merci Kara ñépp la war Sénégal yi nag li la ñuy yee mooy maanaam bu mbir jógee ñoom bu ñu topp riir nañu xool mbir moomu ak kiñ ciy tudd kana ak démb interroger tuuti histoire mais bu ñu topp kii bi ndax Sénégal ak état yëpp la sax waaw daf ci bëri ay manipulation yu ci am waaw ci wàllu presse ci wàllu sàngam ni ñu bëgg orienté mbir mi rek noonu lañ koy orienté waaw léegi nag yow boo bokkul ci albab yi ñi Alxuraan du tudd borom xel yi rek boo deful nànk dañ lay emporter nga wax loo warul woon wax wala nga def loo warul woon def wala nga jàppee fa nit ki nga jàppee ko benn anam boo xam ne njuumte la te bu ëllëgee mën na la doon loo xam ne daf lay sonal te fekk sa njëriñ sax amaana ci moom la waroon jóge waaw loolu daal la ñuy bàyyi loo waat xel sénégalais yi waaye ñi ngi sant ñëpp di tuubal kilifa gi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak kilifa diwaan gi sëñ Ousmane Baye Cheikh Khady ak secrétaire général bi Mounirou Sarr ak ñu doon déglu ñëpp ñi ngi santaat ñëpp di waxaat jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw mbokk yi lii rek la leen Galaye Talibé Bamba andiloon tey ci Sénégal Buzz 221.com waxtaanee ak jëwriñ Modou Ka ndax buñ ne jëwriñ Modou Ka am na cër ci kër gi moo tax ñuy dem ci moom pour leerloo dégg nañ nag kàddu yi Galaye question yi bu jubee ñu xam ne ndimbalu yàlla la bu dëngee it pour askan bi am ci lu leen leer dong moo ko ci dugal waaye defe naan dégg nañ li mu wax Mbacké Balla dañ lay ñaanal nga yàgg fi lool di ko ñaanal bépp kilifa di ko njëkkee ci Serigne Mountakha Mbacké ñëw ci Serigne Cheikh jëmm waaye Cheikh Abdou Karim Mbacké mooy sama buntu ci kër Serigne Touba Mbacké dañuy ñaan yàlla mu yàgg fi ndax yàggam fii am na njariñ waaye Serigne Bara Afia Serigne Afia da ko sanc mu toog ca Ndindi pour di def di dindi la ma doon def ci biir loolu Cheikh Modou Kara sëñ Abdou Karim sëñ Afia bokkoon nañ diiwaan ci Gueule Tapée am na luñ ci xam waaye Serigne Jili Abdou Fatah daf ma ne Talibé Bamba da nga bokk ci man kon loolu lu may tiitarool di ko ñaanal moom it Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di gërëm Ale Thiam mi nga xamante ni moo nekk ci caméra bi Galaye Talibé Bamba ci waxukaay bi di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni dinañ topp base ni muy leeree ak la fa am ak lépp ci nuñ ko mënee ci doolee Cheikh Ibrahima Fall ba beneen yoon ci beneen jëwriñ wala ñu àndaat ak Modou Ka ba ci feneen fu ñuy dem waaye sama yóbbandi ci Ahmadou Kara Mbacké teg naa ko ci sa loxo inshallah jërëjëf Ali Thiam